gannaaw bu juge bi décidé placé sous mandat de dépôt Thione Balago Seck dëkkandoom yi nekk ci Ouest Foire tiss ak naqar lañuy yewoo témoignage yi doon benn Thione Balago Seck mbaax rek lañ ko xamee metti na ma trop parce que Thione bu baax la vraiment bu baax rek la woon ci bañ bi ñu jàmm laa ci nit ba ma ko déggee la fois passé metti na ko doon loolu loo xam ne metti na trop papa Thione dafa nekk ki baax ki yaru ko xolam ubbeeku daal amul ak kenn problème foo ko fekk jàmm ak salaam di liggéey liggéeyam di def devoiram lii cat rek moo si dugg te seytaane seet doole dëkkandoo Thione Seck yi nekk ci Ouest Foire li ñu ñaan lenn la te mooy rek ne yoon def liggéeyam bu mu mat sëkk su fekkente ni maanaam li nga xam ne moom la ko juumaal dëgg la foo yoon mën naa def parce que dëkk yo dëgg yoon moo koy doxal quoi mais mën na doon ay erreur tamit su fekkee erreur la aussi yaa ne ko yàlla yaa ne ci yàlla def ndox bu set daal ba ñu bàyyi ko jàmm quoi li may xaar daal mooy yoon dëkk di waaram ñu gën a gaaw ñu génne si jàmm ak salaam ñen yi dem bay di ko ñaanal li ñu xam ne rek mooy duñ ko fàtte saa njulee di ko ñaanal ngir yàlla génnee ko si jafe-jafe yi le dëkk tamit xaw ma nag ba xam moo ko def defu ko mais maa ngi koy ñaanal trop maa ngi ñaan yàlla daal fi mu nekk yàlla ko yàlla génn li ñu ñaan mooy yàlla ko yàlla jàppale ba ñu génn situation yi mu nekk quoi parce que ndog la rek te ndog ku nekk lay dal quoi yàlla du bon yàlla mo mucc ba lii bañ koo dalee ci ba abadan mu toog si jàmm ak salaam ak ay njabot Thione Balago Seck ñu teg ko loxo ni ki talaata jii moom nag fi mu nekk nii ma nga ca chambre 42 bu kasa bu